sëñ Abdou Fatah ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Serigne Macoumba bi. waaw tuuma toppoon na leen fan yële ñu doon wax ni ma ko waxee woon da ngeen doon def te mënu leen ba yokk joote ñëpp xamoon nañ ni mébét mi moo doon jéem. mais ñëpp xamoon nañ ni itam li ngeen bëggoon mooy taqale nit ñi ak jafe-jafe yi ñu nekkoon. mais est-ce que defu leen ko yëfi taalibe jëlee ko jëlee ko Pastef bu ëpp. jërëjëf sëñ Macoumba Beye ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare di ziyaare ñu ngi ñëpp di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. di nuyu monsieur le maire moom nga xam ne moom laa fekkal teen ci ligne bi di ko jaajëfal bu baax a baax. pour tontu sa laaj bi nga laaj bu yomba tontu la. xam nga te laaj boobu mel na ne sax yàgg na fi lool depuis jamono sëñ Modou Moustapha ci jumaa jeek travaux yu mag yi nga xam ne yëpp yoonu murid def na ko jamono bu ñu koy réaliser question bu mel nii dina ñëw ndax murid yi am nañ ingénieur wala dañuy dem rek ci atu murid bi noonu topp riir mi di ci doxal loolu dafa am bu dee ci liggéeyu Touba ca kanam bi tontu li lu yomb la liggéey bi Touba ca kanam di commencé 20 points la ñu waxoon ne moom la ñuy liggéey wax ko ci kanamu sëñ Mountakha boole ñu ak Cheikh Bass convoqué waa AGEROUTE ak waa ONAS ñu bokk toog ab jataay ànd ak membre commune bi y compris monsieur le maire moomu def ay visite ci yenn points yi bi ñu defee yooyu ba noppi nag ci la ñu lancé benn appel de fonds ñu koy wax ab jaayante ñu lancé ko le 8 août 2020 yàlla dogal ñu réunir ci xaalis bu bëree bëri bu tolloog 1,5 milliard jàpp 2 milliards bi loolu amee ci biir jaayante boobu dañoo waxoon ñi am xaalis ak ñi am ay moyens ak ñi nga xam ne am nañu xam-xam li wuy si woon Touba ca kanam ci jamono boobu ñu lancé woon jaayante bi diggante ingénieur ak technicien ëppoon na 100 xam nga 100 personnes ci ay ingénieur ak technicien xajuñ ci liggéey boo xam ne dañ naan estimativement 2 milliards lay tolloo donc kon bu ñu bëggee wax ne liggéey bi teguwutoon ci xam-xam loolu benn réponse la ci beneen deuxième réponse bi ci toppaat mooy 20 points yooyu ñu waxoon Touba ca kanam jël na ci 12 points 12 points yooyu 6 yi pare na 6 yooyu ci pare noonu muy yow muy seen journaliste muy ku mu neex monsieur le maire moomu témoin la ci mën nañoo dem ci 6 points yooyu ñu vérifier ko benn par benn ba xam benn ci yooyu dinañ fa fekk benn erreur technique lii confirmé ne amul benn erreur technique mooy boo demee ci fu mel ne yoon route de Belel fi ñuy wooyee Tokor ñaari point ba mi ngi fa bi ngay njëkk a jot tam sës ci marché Darou Khoudoss ak beneen ba nga xam ne moo tolloog Tokor ba bu tawee ba noppi dem leen ngeen xool ba xam te ngeen fa fekk ndox bu fekkonte ne am na erreur technique da ngay dem ñu ne amul gravitation wala am na ay erreur technique yu tax ndox mi mënul dem bu tawee ba noppi boo demee doo fa fekk ndox beneen bi ci topp mooy boo ñëwee ci arrondissement bu Ndam fii tolloog station Shell ba foofu mooy point bi gënoon a critique sëñ Mountakha sax la ci daan teg baaraam di ko soñ bi bu tawaan dañ daan utiliser ay hydrocureur pour ñëw pompe ko wala ñu bàyyi pour ñu aspirer ko wala ñu bàyyi fa ndox ma noonu ba nawet bi jeex mais oto daawu fa jaar foofu waa AGEROUTE ñoom ñoo defar radier ba grille avaloir ba fa nekk Touba ca kanam moo ko defar assainissement ba Touba ca kanam moo ko defar foofu bu fekkente ne Touba ca kanam ay liggéeyam dañoo jàpp ne amul teguwul ci xam-xam dem leen ngeen xool ko te point la woon boo xam ne ay at a ngi nii bu tawee kenn du fa mën a jaar te boo fa demee actuellement bu tawee ba noppi doo fa fekk ndox te loolu Touba ca kanam moo ko liggéey yemul ci boobu donc boo demee buntu gendarmerie dem buntu sapeur pompier résidence Cheikhoul Khadim ak fi ñuy wax quartier Mbaye Wade te mooy fii arrêt bi nga xam ne fi la Sénégal dem digg bi taxaw yooyu yëpp dañ koo boole regroupé ko créé benn station de pompage boo xam ne moo koy yóbbu connecté ko ci réseau ONAS bi donc kon liggéey yooyu ay liggéey la yoo xam ne tegu na ci norme xam-xam yi mu war a am li tax loolu mooy diirub ñu koy liggéey dañ ko ànd ak waa ONAS li may wax maa ngi wax sous le contrôle de l'ONAS seeni directeur technique ñoom fii ñëw di vérifier di superviser di ko xool di ko saytu Touba ca kanam am na bureau de contrôle Touba ca kanam am na responsable HSE donc kon liggéey yu tegu ci xam-xam la ci côté boobu léegi nag xëy na question bi li ko indi rek mooy débordement wu station Kër Niang loolu mën naa laa wax ne nekkul ci responsabilité Touba ca kanam Touba ca kanam bi muy liggéey bi ànd na ko ak waa ONAS bi ñu àndee ak waa ONAS liggéey bi depuis le début bépp point de raccordement bu Touba ca kanam connecté ci réseau bi ONAS moo ko autorisé yemul ci autorisé ko moo ko génneel plan yi jox ko autorisé ko mu connecté ci exploitation wu assainissement bu Touba nag ci loxo ONAS la nekk nekkul ci loxo Touba ca kanam donc bu ONAS autorisé Touba ca kanam pour mu connecté dafay connecté bi parce que ONAS moom moo xam capacité bi moo yor bassin bi moo xam li mu àtt nag li mu àtt nag Touba ca kanam moom danaan maa ngi dugg ci assainissement bi woo naa leen ci kaay leen xool li may def ñii laa ko bëgg a defee ndax ànd ngeen ci ñu ne waaw ñu daal di doxal. jërëjëf sëñ Abdou Fatah jërëjëf leeral nga lu bëree bëri Pape Bess bu fekkee amul loo koy laaj ñu dellu ci maire bi. non c'est bon mën nañ delluwaat si. waaw bon kon xam naa am na tuuti lu ma ci bëggoon doon. waaw bismillah.
waaw li ma ci bëggoon a dolli mooy Touba ca kanam lépp lu muy liggéey. bari na ay domaines yu muy liggéey yoo xam ne. soit day nekk domaine de compétence commune bi wala muy loo xam ne état moo ko war a def. waaye ñaar yooyu lu mu ci mën a doon duñu dañ ci di ànd ak ñoom maa ngi wax sous le contrôle du monsieur le maire. toujours dañuy am ay réunion ak ñoom ñu am parfaite collaboration parce que ñuy jàppale Touba ca kanam lañ. bu dee ci côté assainissement bi ñu doon wax service étatique yi ñuy liggéeyal ñi ci ëpp collaboration ak Touba ca kanam d'ailleurs sax ñëpp a rafet collaboration. waaye maa ngi wax ONAS de par son directeur. Ababacar Mbaye vraiment kooku ku jàppale Touba ca kanam la ci disponibilité am ak ci xam ne li Touba ca kanam di liggéey moom la waroon ñu nit ñu jàpp ne lii Babacar Mbaye di liggéey ONAS état wu Sénégal noonu la war ndax dañoo jàpp ne ñun talibé yi moom lu war ci dëkk bi noonu la war. te ñu di ko def nag ci ndigalul Serigne Mountakha ànd ko ak Cheikh Bass mi nga xam ne mooy Cheikh Abbas Abdou Khadir mi nga xam ne moom mooy yor kàddu Serigne bi. jërëjëf sëñ Abdou Fatah.